damay bañ bàkkaar ba mu def ñaawlu ko ba ñëpp xam ne ñaawlu naa bàkkaar bi waaye jàpp borom bàkkaar bi di ko saaga di ko wax ju ñaaw di ko wax nangam loolu lu sa yoon def noonu lan moo sa yoon ci bàkkaaram ban problème nga am ci bàkkaaram ndax xam nga ni loolu du jàngale bislaam xam nga ko mettitug weeru rek dafa doy sëkk mettitug weeru mettit gi ci nekk du caaxaan yàlla nañu yàlla dolli sutura si yàlla dugal ba nga ciy lëmbee dafa mel ni xamoo yow xéewalu sutura gi daa mel ni yëgugoo ko yow bu yàlla dindi woon mbalaanum suturaam ci yow benn saa bu yàlla dindi woon mbalaanum suturaam te nag bari na ñu ci gën a bari ŋaat gën cee bari ay wax te ñoom ñoo la gën a xam seen bopp ak seen borom fop xam ni ci sutura si yàlla soos rek lañ làqatu ay mbalaan maa yaatu ña ca dugg ko bari te moonte de su ko neexoon ba nga woowee ndaw si ba mu ñëw nga tëjoog moom ca néeg ba muy bàkkaar bu leer boo xam ne yàllaa ko wax maanaam bàkkaar munta maanaam kii bañ bàkkaar kenn la te mooy sa borom subhaanahu wa taala njaalu ji yàlla daf ko tere mu leer nañ laa taq maanaam daanaka sax jege ko sax yàlla daf ko tere tey ñaata mbir ngay xëy di def ci loo xamante ni nii ci luy jege njaalo la waxuma laa ne di ca tàbbi sa biir kenn xamu ko de moonte lu tax kenn xamu ko dangaa yaakaar ni dangaa mën a fi nga dugg a ruqe dangaa yaakaar ni dangaa tëj palanteer yeeg bunt yi moo tax dangaa yaakaar loolu tax feeñoo wallahi alazim saa yoo ko jàppee nax nga sa bopp bari nañ am na ñu la dàqoon a làqatu fop am na ñu la dàq